حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء من سلسال حمدي وشكري لمن moom la ko joxoon bon tey ñu mu jagleel ñu ko yàlla dogal na sax biig laa ñëw te li tax ma gën a ñëw mooy bisam bi ndax itam teraanga ji toll noonu buñ la ko joxee ne yow kat lañ bëgg nga def waxtaan wa bon yow itam war na la jaral kon sëñ Abdou Karim ñu ngi lay xamal ne yëg nañ teraanga gi ñu defal te itam jaral gum ñu jaral moo tax ñu jógee Dakar ba ñëw ba fii waxtaan wi dañoo bëgg mu nekk waxtaan wu am njëriñ mu bañ a nekk waaraate rek ñu ne waaraate wa neex na waaye ñu bëgg mu nekk fàttaliwante ba kenn ku nekk bu fiy jógee la nga xamoon duñ la ko fàttalee dafay yeesaat ñu jël nag thème boo xam ni mooy thème téere yépp nag muy ragal yàlla ndax ñi gëm yàlla bari na waaye ndax seen gëm yàlla ga soppi na leen nit mën na gëm yàlla te du tee ay waxam dara tënk ko lu ko neex wax lu ko neex jëf lu ko neex mel bon gëm yàlla googu taxul ñuy wax waaye kamaalul imaan ngëm yàlla su matee dëgg-dëgg foofu mu ànd ak ragal yàlla waaye foofu mu ànd ak sàmm waaye foofu mu ànd ak kersa res nga rus suñu borom bon ngëm yàlla bu yeggul si ñett yooyu mën nañ wax ne du ngëm yàlla goo xam ne mën naa soppi nit su boobaa day mel ni rek mbaam mu sëfee ay téere yi dana bari njëriñ lool waaye jikko ja nag ak melokaan ba moom du soppeeku mukk bon gëm gi ñu gëm yàlla liñ ci jublu mooy dafa war a jeexital ci suñuy wax suñuy jëf suñuy melokaan ak suñuy jëflante loolu nag ala kulli xaal foofu rek ci li ñuy mën a amee mooy ngëm yàlla ga mat ba jur ragal yàlla waaye jur ak sàmm waaye itam jur kersa sa diggante ak sa borom ndax dañuy wax kamaalul iman bil ilmi wa kamaalul ilmi bil xawf matu ngëm yàlla mu ngi nekk ci ak xam nag bu ànd ak yëpp ak yaqiin waaye kamaalul ilmi itam matuk xam-xam foofu dafay jur ragal yàlla moo tax kenn ci suñu mag ñu baax ñi waxoon ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw aknat funoon maanaam dafa wax ni nit ki doonte dafa jeexal fànn xam-xam yépp te ragalul yàlla laysa bi alimin mën nañu wax ne bokkul ci borom xam-xam yeggul ci darajay xam-xam dëgg ndax dañuy wax ne dafa am xam-xam ak xam-xam dañ ne xam-xam bu borom jëfewul moo sàqub xetax ñoo yem ci kër nga bu coxox saxa ko gën bu xiif dikke bon liñ ci wax mooy xam-xam bu am njëriñ mooy waral nit ki am ak ragal yàlla mooy waral it nit ki am kersa digganteem ak boromam lan mooy ragal yàlla nag ragal yàlla niñ ko firee bari na waaye man benn firi rek laa ciy joxe mooy bàyyi xel yàlla nit dafa war a bàyyi xel yàlla nit dafa war a teewal
yàlla ci dundam bu yàlla teewee ci sa dund foofu sa dund soppeeku. loolu mooy lan? boo wéetee nga bàyyi xel yàlla, xam ne mu ngi lay gis, mu ngi lay dégg, te xam ne it li nekk ci sa baatin te nga koy xelaat ak sa melokaan. nit ñi nga mën a nax waaye yàlla moom mënoo ko nax. buur boobu nga bàyyi ko xel soo wéetee, nga bàyyi ko xel itam soo wéetali ko. bon loolu mooy ragal yàlla. nga ragal yàlla ci biir, ragal yàlla itam ci biti. ragal yàlla ci bàkkaar yu rëy yi, waaye ragal yàlla it ci loo xam ne sax lu néew la, loo xam ne jàpp ñu bari jàppal ne sax du dara. am benn waay boo xam ni nee na dafa gis, xam naa ci këstu lay doon, yoomal xiyaam nit koo xam ne isaab nañu ko ba mu war a dem, nit ñëw taxaw ne ko man de yoroon na ma àq. mu xool ko xool ne ko yow de xawma la. mu ne ko mas ngaa romb sama sàkket dindi fa as bant ngir sekkar ñi ko te mayuma la ko. te xam ngeen ne loolu la sew. nit nee na gis na yow xiyaam balance ba ñuy peesee benn wëñu soie bu nekkoon ci mbaxanaam, te soie nee nañ góor waru ko sol, nee na teg nañ ko ci balance su ñaawteef. bon loolu mooy ragal yàlla. bu ko defee booy jëflante ak sa soxna nga bàyyi xel yàlla. booy jëflante ak sa doom nga bàyyi xel yàlla. su boobaa di nga nekk ngën gi borom kër wala ngën gi jëkkër. booy jëflante ak say doom nga bàyyi xel yàlla, di nga nekk ngën gi bàyyi. booy commerce itam di jaay ak jënd nga bàyyi xel yàlla. bu ko defee nga nekk ngën gi commerçant, nga xam ne dootoo yoreel ak doomu aadama yi, sa digganteeg doomu aadama yi nga ragal ci yàlla. bon loolu mooy waxtaan wi. bu ko defee ku ragalul yàlla nag moom nu la neex mel, lu la neex wax, lu la neex jëf, waaye nag ku ragal yàlla sa ragal yàlla moo lay tënk. Imam Asan wax na ko fi léegi, ragal yàlla nag moom mooy caabi bépp yiw, mooy caabi ndimbalal yàlla, mooy caabi xam-xam, wala lépp lu baax rek, lu nit xam ak lu nit xamul, lu feeñ ak lu nëbb. ragal yàlla mooy caabeem. mën naa yàlla boo amee ragal yàlla mën naa tax nga dem ba yegg ca. boo xoolee alxuraan am na ci benn aaya boo xam ne yàlla daf ko dénkaane. aaya bi mooy yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. nee na ay yéen doomu aadama yi wala yéen nit ñi, na ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne moo leen bind, te moo bind itam ñi leen jiitu, ngir ngeen ragal yàlla. bon aaya dafay tegtale ne jaamu yàlla wala ragal yàlla moo ëmb mbooleen jaamu yàlla yi. nit bu ragalee yàlla mel ni yaa ngi jaamu yàlla ci mbooleen aspect jaamu yàlla yi. ndax loolu la wax, ragal leen yàlla mi leen bind ak ki bind ñi nga xam ne ñoo leen jiitu, ngir ngeen ragal yàlla. bon bu ngeen jaamoo yàlla rek ragal yàlla. bon mbooleen xeetu jaamu yàlla yi yàlla tënk na ko ci benn baat boobu mooy ragal yàlla. mu waxaatam ba tey ci alxuraan
wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. yàlla def ne maa ngi leen di dénk wala dénk na ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon te yàlla wàccee ci ñoom ay téere ak yéen ummatu sayyidina Muhammad, yéen ñëpp maa ngi leen di dénk lan laa leen di dénk mooy na ngeen ragal yàlla. ndax buñ jàpp ñun ñoo fi njëkk. yàlla yebal na 124,000 yonent, téeméeri junne yonent ak ñaar fukk ak ñeent ci yonent. yónnee na ay téere muy 114 téere muy téeméeri téere ak fukk ak ñeent. bon yàlla ne ñooñu ñëpp yonent yooyu yëpp ak téere yooyu yëpp wàcc, li ma leen dénk ak yéen ñii di umma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ma leen dénk mooy ngeen ragal yàlla. bon wasiya bi nga xam ni muy conseil wala ndigal li ñu yàlla jox te man la jox itam ña ñuy jiitu woon ci ay xeet, mooy ñu ragal yàlla rek. moo tax borom xam-xam yi ne aaya bii mooy xutbul Qur'an, mooy pilier wala ponk bi nga xam ni moo yenu mbooleem alxuraan, wala aaya alxuraan yëpp ñu ngi daw di wër aaya bii. bon ragal yàlla ku ko def rek ak mbaax tàbbi ci yow. boo xoolee sayru ilallahi, dox jëm ci yàlla, ahlu tasawuf wala ñenn ci ahlu tasawuf, ndax tasawuf lu bari école, kenn ku nekk ak méthode bi la yàlla jagleel nga say jaarale say nit ba ñu yegg ca yeggukaay ba. yeggukaay bi moom mbedd la rek. am na ñoo xam ne dañu xaaj ndox boobu jëm ci yàlla juróom-ñeenti maqaamaat, ñu tuddee leen maqaamaatul yaqiin. waaye ba nekk ci digg ba muy juróomeeli maqaama la mooy ragal yàlla. bon ragal yàlla benn maqaama la ci maqaamaatul yaqiin. waaye bu ngeen xoolee juróomeel mooy ba nekk ca xutbu ba, moo nekk ca digg ba. ndax juróom-ñeent ba nekk ca juróom, ñeent ko jiitu mu jiitu ñeent, bon moo nekk ca digg ba. moo tax bon ci sóobu jëm ci yàlla mënul ñàkk mukk mu am ragal yàlla, te loolu ci biir incha allah danañu gën. mu mel ni ba tey ragal yàlla importance bi mu am ci dundu taalibe bi. yàlla dogal Muusaa di xeex ak yéeféeri ñoo corrompre ko mu bañ ñu yokk alal bi ba mu bëri pour mu ñaanal leen. xam nga kuy xeex ak bu yonent boo xam ne yàlla moo ko yónni muy dox programme yàlla, ngay ñaan contre yonent boobu. waaye yàlla dafa wëlbati xelam ba mu waroon a ñaanal gaa yi yéeféeri mu leen di ñaanal musiba. mujj gi yàlla dafa génne làmmiñ yi ba làmmiñ yi lakk, mu dee ci ak kéefir. bon ab yéeféer wala ko xolam feebar rek moo dul ragal yàlla. kuy jëflanteeg buur bu mel nii war nga ko bàyyi xel. mbir siis ci waa bani Israël la woon, moo fa dàqoon a jaamu yàlla. mu jigi di xër gi mu xër ci jaamu yàlla tax na sax mu gàddaay dëkk ba
dem ba sori dëkk ba def fa néegam di fa wéet di jaamu yàlla. seytaane fexeel ko dem dugg ci doomu buur ba muy daanu faram jàpp ko. seytaane daal di soppeekuwaat nit ñoo mel ni koy jox conseil buur bi ne ko sa biir siis mi nekk fële boo fa yóbbee sa doom bi mu wér te nga faa yóbbu boo ko fa yóbbu bàyyi ko fa bët bu set mu koy ñaanal. mu dem wax loolu biir siis daanaka forcé ko si bi mu ko defee mu koy ñaanal. waaye xam nga la sëñ bi doon wax ne diggante góor ak jigéen moom dafa mel ni seen jegewante mooy jegewante xalu ndéef ak ñaxu mboom. nee na seytaane nag mooy seen garaw. biir siis yàlla man ko ba mu ànd ak doomu buur ba ndax dafa taaru woon lool ba jéggi dayo. ba ndaw sa ëmb moom kenn mënu ko nëbb. seytaane ñëwaat del si fa ne ko biir siis def nga lu ëpp nag lii moom bu ko waa dëkk bi yëgee sa personnalité moom day yàqu. mu ne ko da nga koy rey soo ko reyee suul ko su buur bu ñëwee rek nga ne ko moom kat mbiri feebar bi dafa aggravé woon mu faatu denc naa ko. biir siis moom it pour sàmm personnalité tax mu rey ndaw sax daal di ko suul. seytaane demaat ca buur ba ne ko biir siis jaxasoo na ak sa doom li ba ëmb na ba rey na ko mën ko suul mën naa ko yóbbu fam ko denc. dégg nga wax ni biir siis moom la yàqule. bon sababu ragal yàlla bu dul dara ñàkk a xam yow fooy mujj doy na ragal yàlla. bon nit lu waay yëg ci sa bopp ci nixmatul iman ci ak njàmbaar bu mu tax nga yab kenn nag ndax dañ ne lépp loo xasee ak nit bala ngaa dee yàlla dina ko nattoo. lépp loo gis nit di ko def ba tax nga xasee ko di ko ñaawale bala ngaa faatu yàlla dina ko nattoo. bon ragal yàlla ak ngëm yàlla ñoo ànd. mënoo ne gëm naa yàlla rek lu ma neex def lu ma neex wax lu ma neex mel déedéet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jullit bi waxtu wi ngay mooy yàlla amatoo iman, waxtu wi ngay sàcc amatoo iman. waxuñ ne amoo iman waaye doon ci jublu mooy kamaalul iman, sa iman matatul. ndax kamaalul iman ni ma ko waxee ca njëlbéen nga ala kulli xaal dafay ànd ak xawfu, dafay ànd ak ragal yàlla, waaye fooy mu ànd ak sàmm, waaye fooy mu ànd ak rus yàlla. rus googu tax nga mën a sàmm say cër, rus googu mooy tax nga mën a am loo jom. moo tax day doy waar lool boo xoolee suñu dëkk yi léeg-léeg
dëkkuñ ngëm yàlla la imaan la mais li fiy xew daf lay yéen bon loolu mooy wane ne ngëm yàlla bi jëriñu ko ñu dëgg jëriñ léeg-léeg sax dëkki tubaab yi li ñuy am ci sàmm ak respecté doomu aadama ak respecté environnement bi sax ñun duñ ko am ndax dañuy wax ne tey jii boo demoon ci dëkk tubaab bi ngay dox ba ci yàgg nga mu nees nga tarkis daanu su la neexee nga porter plainte état bi wala mairie parce que ñoom ñoo ko war a defal bon moo tax ragal yàlla boobu dafa waroon feeñ ci suñu autorité yi képp kuy njiit moo xam nga jiite réew mi wala nga jiite jàkka ji wala nga jiite kër gi wala nga jiite quartier bi ak lu mu mënti doon war nañ laa natt ci ragal yàlla inna akramakum indallahi atqakum ñoom critère bi ñuy jàppee ki gën ci askan wi mooy ki fi ëpp alal wala ki fi ëpp juddu wala ki fi ëpp pouvoir yàlla ne waxu loolu ki gën nag ci yéen fi man critère bi ngay xool pour xam ne ki gën mooy ki ëpp ragal yàlla si yéen bon suñu mbokk yi defe naa mën naa daaneel foofu bon ñu bàyyi xel suñu borom kiy jàngale na bàyyi xel yàlla commerçant bi na bàyyi xel yàlla maçon bi na bàyyi xel yàlla loolooy tax bu la joxee rendez-vous ne la suba dinaa ñëw suba boobu day jox bu la waxee ne ciment tant de tonne laa ci def tonne yooyu la ci def tailleur bi na bàyyi xel yàlla bon suñu bëggee suñu société baax ala kulli xaal foofu ragal yàlla googu ñu bàyyi ko xel bon dangay xool na tënkee bon wax naa fi sànq nafsani alhawa fa inna jannata hiya mahwa aaya boobu si laay jàngalee mu ne képp koo xam ne ragal na bis bi nga xam ne si la war a teew ci kanam boroomam mu laaj ko isaab ko ci lu néew ak ci lu bari ba mu tere ba kanam bànneex yi kooku yàlla dana ko jox àjjana ndax bakkan bi mooy nafsu bi bu ragal yàlla amul lii jël place bi ci xolu doomu aadama mooy nafsu bi te bakkan bi moom du dégle lu dul lu bon feeg yaa ngi satisfaire sa bakkan yaa ngi gërëm loo sa bakkan xamal ne doo am gërëmal yàlla ndax bakkan bi moom jaamu yàlla dafa diis ci moom topp yàlla dafa diis ci moom bon nit ci warul noonoo ku dul bakkanam nit amul benn noon bu dul bakkanam ak seytaan ñii ñuy waxante ni dañ lay dimbale rek noonu zahiri dañ lay dimbale ndax luñ la wax ci safaan yàlla jël seeni yiw jox waaye noonu dëgg nag mooy ki dox sa digganteeg sa borom noonu dëgg mooy ki lay fàtteloo yàlla
noonu dëgg-dëgg mooy ki lay gàllankoor ba sa mission ci kaw suuf boo ko mën a yeggal kooku mooy noonu. nit ki nag bu taxawee taxaw boobu nag nar a dox sa diggante ak sa borom su boobaa nag moom waaye buy xëccoo alalu àdduna ak yooyu nag moom loolu moom am noonu moom waaye bu naree dox nag sa diggante ak sa borom am noonu la moo xam soxna la moo xam doom la waaye nag ñu xam ne dëgg-dëgg noonu bi mooy suñu bakkan li tax tànk yaa ngi koy jox li mu bëgg di gën a sori sa borom feeg yaa ngi topp bànnee xam di fàtte yàlla amul benn xërëm bu ñuy jaamu ci kaw suuf bu gën a rëy bakkan ak bànneex dafa am koo xam ni fa lay daane la professeur la buy jàngale diine ak ay élèves ñu miinante lool ñu invité ko reer ndax kontaan ci moom ndax it nitu yàlla la bi ñu ñëwee ba ñu defar seen mission bi yëpp ba teg bi ñu ubbee door yi professeur bi ne moom suur mu wax mu ne du lekk ñu ne bon ñun ñëpp it bon kenn du lekk ndaje ma tas kenn lekkul ñu ne daal li tax suñ professeur bi lekkul daal war nañ ko seetaat nañu xool ndawal li fan la jógee ñu dem ci ki leen ko jaay ne ko yow li ñu jaay baaxul gëtan ko mu ne leen ay la yéen dama amoon soxla ci xaalis xawma fan laa koy jëlee ma gis jëleen bu dee te na bëggul ma dem fees ko moom laa leen jaay ñu demaat si seen professeur bi waaw ne ko waaye yow loo xamee ne yàpp yu baaxul ñu ne ko ñun laaj nañ waa ji nee na médd la mu ne damaa gis sama bakkan ni mu sawaree ci lekk bi mosu ko sawaree ci aw lekk ma xam ne moom lu mu la digal rek wala mu sawar sa ngërëmal yàlla nekku ci bon li ñu bëggoon a wane fii mooy yàlla boole nañu ak noon boo xam ne mënuñu tàqalikoo ak moom al amarati bi suu bakkan bi moom du digle lu dul lu bon du digle lu dul lu ñaaw lenn rek moo ko mën a contrer mooy ragal yàlla ndax fas la woo xam ne mokkul kenn wulli wu ko dafay wangeetu day wéq day màmm day saara waaye nag foog nga wutal ko laxaab bu baax ak jatang laxaab ba ne mooy ragal yàlla jatang ba it mooy ragal yàlla bon nag bu ñu bëggee mucc wala ñu noot suñu bakkan ragal yàlla rek moo ñu si mën a dimbale bon ñoo ngi wàccee suñu kàddu foofu tey jéggalu sëñ bi